gaay ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar comme niñ leen ko waxee saa su ne rek yéen a ngi seen bi di Ndiaye Tuto Wolof di leen wax ni bu leen di fàtte nag di abonné partager ñu ñëwaat nag ci seen première partie ci formation InShot comme niñ ko waxee présentation lañ leen indi loolu waaye tey nag ci dañ ci war a dañ leen bëgg a indil lan la ñuy dindee fond ci InShot. waaw comme photo bi fond bi ci ginnaaw luñ koy dindee loolu lañ bëgg a waxtaane tey waaw comme ni ngeen ko xamee noonu InShot moo nekk noonu ku ko amagul nga dem Play Store nga téléchargé ko de iPhone nga yor nga am App Store ngay dem nga téléchargé ko topp suñu tuto yi rek ñu indi leen lépp InShot mi ngi noonu boo duggee gis nga toujours InShot gis nga boo duggee nii lay mel mais tey dindi photo fond ci ginnaaw moo ñu tax a jóg fii ngay dugg photo nga def nouveau projet mi ngi noonu ni ngeen ko gisee noonu sa galerie la indil direct ci kaw vide boobu boo fa duggee maanaam fond blanc rek lay doon tey nag dindi photo ci ginnaaw moo ñu tax a jóg par exemple gis nga tey sa galerie moo nekk nii boo laalee flèche bi ci suuf da lay indi sa dossier yi ne sa galerie bi yëpp dossier yi ne sa galerie yëpp ñu ngi noonu par exemple tey ñu dugg Facebook xool fa benn photo mbër wala waaw xool fa benn photo par exemple tey photo lutteur bi buñ ko jëlee bëgg a dindi fond bi ci ginnaaw loolu ñu tax a jóg tey application réglage yi ngeen gis yëpp paramétrage yi ngeen gis suuf yëpp daan ci mos a ñëw waaye tey dindi fond moo ñu tax a jóg da ngay pousse ba gis découpé nga bës découpé waaw boo bësee découpé gis nga automatiquement da koy dindi sans connexion am na yoo xam ni boo am na application yoo xam ni connexion la laaj wala nga dem ci site mais bii nag sans connexion doo am connexion dindi na fond bi après nga bës nga confirmer boo confirmer boobu mi ngi noonu léegi nag fii lu am solo la tamit bu la neexee nga teg fond ci ginnaaw waaw boo bëggee teg fond ci ginnaaw da ngay ñëw fi ñu bind fond nii waaw fi ñu dem fond noonu ngay dugg après nga bës nga bës loolu mel ni photo noonu mu mel ni galerie loolu ngay laal mu indi la mu sànni la ci sa galerie téléphone encore ginnaaw bi mu la ci sànnee tamit nga xool sa dossier galerie yi xool benn image boo bëgg a def ci ginnaaw par exemple ñu dugg fii xool ban image la ñu war a teg ci ginnaaw par exemple ñu jël stade bi voilà stade boo ko jëlee léegi nekk na fond ci ginnaaw mais dafa fulu parce que troisième bi la ko indi mais bu la neex nga def ko ci première bi photo bi leer normal léegi nag photo bi nga daggoon mi ngi nii fu neex nga koy yóbbu waaw gis nañ nag bi xëy na photo bi lu mu dagg moo tax mu dagg benn loxo bi nii yu mel ni nag bu ci amee moom mën ngaa zoomer nii ba mu jege pour li dagg bañ a feeñ noonu waaw tamit bu la neex nga sës ko nii lii rek feeñ waaw en tout cas lu yomb la lu efficace lu yomb la trop dafay nga bës nga confirmer mi ngi nii comme ni ñu ko waxee photo bi fu la neex ngay xëcc teg ba mu normal ba am li nga bëgg nga exporté iso moins de 5 secondes sax mu dem rek mu dem photo bi dañ na fi mu dañee noonu rek jeex na boo demee sa galerie da nga koy gis nga bës sauvegarder jeex na boo duggee sa galerie da nga koy gis kon mi ngi noonu InShot application bu am solo la ni ma ko waxee saa su ne bu neex la li muy def bari na de waaw day monter photo day monter vidéo waaye tey nag ni ñuy dindee fond lañ leen indi loolu nga defee ngeen topp rek formation bi ndànk di ngeen dem ba xam ci lu bare ak Ndiaye Tuto Wolof ba defee mi ngi noonu bu leen fàtte di abonné ak di partager bés cloche notification bi ngir vidéo buñ def rek ngeen mën cee jot ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax